Rewmi 24 TV. tënk ko mooy ci fan yi dinañu teg loxo ci ñun mooy dinañ ñu jàpp dinañ ñu arrêté te jàpp nañ wala bëgg nañ ñoom suñu xasee ba arrêté ma dootuñu ma ba ma génn fi lekk élection yi romb muy loo xam ne dama ko jot ci ay xibaar yi wóor te wér mu am ñaari camp ci seen biir ñii ne nañ ko téye ba élection yi weesu ba nga xam ne du mën a influencer élection yi ndax dayoom ci réew mi ak ni ko Sénégal yi bëggee ak fu mu génn rek réer nit ñi réer topp ko ñeneen ñi déedéet même bu élection yi weesu dañu fexe ba mbuxum élection yi ba toogaat même bu élection yi toogee nañu fexe ba teg ko daan yu métti nga xam ne dina dem tëddi juróomi at wala fukki at ci kaso waaye seen mbébét yemu rek ci jàpp ma am nañu mbébét ci fii ma leen koy waxee nii ci liñ ma xibaar ci lu leer mooy ñi ngi ci tànku ne dañuy tas suñu parti Pastef les Patriotes fas yéene nañ ko tas la tax nag ñoom ñu bëgg ko tas mooy jàpp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection waaye dinañu fexe seen xeetu pexe bu nekk ba kenn ku bokk ci Pastef wala mu jege ko sax du mën a dem ci élection ba ñu ne kon buñ ko jàppee ni ko rëpp ci kaso bi moom li mu la di ci seeni réunion la nit génnee wax ma ko ñu ne kon ñoom bu ñu ko ne rëpp ci kaso bi doyul ñu tas parti ba amaat nañ ci wax tuuti rek waaye sénégalais dañ koy fàtte après bu ko defee nag ñun ñu mën a teg suñuy plan teg suñuy candidat déroulé fexe ba réew mi tegwaat suñu loxo ndax ñoom loolu mooy seen mbébét mooy suñu xasee ba toog ilaa yow mi diin dootuñu jóge fii di xool nañ koy paasante seen biir lii lañ ñu xibaar dama gëm ni xibaar bu wér la ma ne nag am na loo xam ne bu la ko yàlla xamale da ngay anticiper di tubaab naan da ngay anticiper da ngay jël say matuwaay may ñaan yàlla nag vidéo yi nga xam ne maa ko fas yéene def bu àddina dox ba ñu war leen ko tegal loolu mooy lañ nekkoon ñoom banañ ko mooy teguñu ma loxo tasuñu suñu parti terewuñ ñu nekk candidat boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé ko waaye nag comme xamuñu ëllëg mu doon ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su nekk nañu mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci vidéo nga xam ne dañ ko enregistré woon préparé ko lii mooy li tax comme jot am nañ ko ñu ngi fii mënuñoo génn mënuñoo dem mënuñoo ñëw ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek mooy message bi jàll mu si am loolu rek solo rek mooy bu ñu demee ba war leen ko dégtal moo xam octobre la moo xam novembre la moo xam décembre la moo xam janvier ba février sax ci élection ba saa su ne rek suñ leen war a dégtal ab message ngeen mën ñoo gis suñu jëm dégg suñu baat loolu am na ci solo kon mbokk yi lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistré daa di préparé schéma yi mën a am yëpp su jëree ñu def 50 vidéo nañ ko def boo nga xam ne la réew mu laaj jamono jone dañ am lu leen ko génne gannaaw buñ ko enregistré nag dañ ko rawale boo ko defee saa su ne dinañu xam lan lañu war a def ñoom
lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoo jamono jooju ñu génneel leen ko. kon premier vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle wax leen lan mooy sama gis-gis. laata loolu nag ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw bu dee ñoom lañu nekk jógewuñ si ba teg ñu loxo man de nee naa noonu ba keroog may moo sàngoo suuf bu soobee yàlla damay xeex ngir dëkk, damay xeex ngir gëm-gëm gi ma samay conviction. xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool, jamono ju nekk dina am li mu méngool, ndax ñoom seen plan mooy gannaaw bu ñu tegaloo nañu gaawantu ci seen dossier bii ñu mujjee génne nga xam ni moo ci gën a ñàkk solo rek. daanaka dossier yi ñu mës a am ak man ci tribunal yëpp benn du ci dëgg, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, ay fen yi neen la, ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tirimal nit, yàq deram, faagaagal ko, tëj ko ak yu mel noonu. waaye bii ñu mujjee génn moo ci gën a